salaamaaleykum. Téere bi moom la ñuy wax naxjul balaaxa bi Sayid Sharif Rida moom moo ko bind, moo ci dajale ay waxi imaam aliyin ay xutbaam ay lettre yim daan bind. Imaam aliyin ibn abi talib karamallahu wajha ay waxam lañ dajale fii. sharxa bi ku ko def Cheikh Muhammad Abd moom moo def sharxa bi. Téere bi nag ñu bëri dañ may poser ay question ndax li ci nekk lépp a wér wala wérul nanga di expliquer. des na ci dëkk am na ci asar yoo xam ne ñu nag chiit yi dëppoo nañ ci i bàyyi ko ci Seydina Ali, waaye am na ci yoo xam ne dëppoo wuñ ci ala kulli haal. waaye tam li ma bëgg a leeral foofu mooy Seydina aliyin imaam aliyin karamallahu wajha, comme ñi nga xam ne lu ñu doon wax ji sax mooy mbokk yi dañ doon wax ni dañoo nëbb ay xadisam, lu tax imaam aliyin mbokk ci ñu gën a bëri xam-xam te bëriwut ay xadis. Foofu ñu bëri dañ fay def njumte lu rëy. gis nga imaam aliyin donte bokkul ci almuksiroon yi nga xam ne bari nañ xadis comme suñu yaa Aysa, comme abi Hurayra, comme Abdullah ibn Omar, comme Abdullah ibn Abbas, comme ni ngeen ko jàngee jarul ñu ciy dëkk. bëri xadis bu dee ci mazhab ahlu sunna wal jamaa, bëri li nga riwaaye bëri li nga nettali aajowul ci nga yàgg ak yeneen bi alayhi salaatu wasalaam. defoon naa ci vidéo ci Seydina Bilal di ci leeral li mel noonu. li ci ëpp solo mooy mu ngi aju ci li ngay dund ginnaaw yenent bi ak ñi nga doon dundal. xam nga tey ku ci mel ni imaam aliyin, Seydina Omar, Abu Bakr ni Siddiq, Seydina Ousmane, Seydina Abubakar, ñooñu ñëpp xëy na dañ doon dund ak saxaaba yoo xam ne dañoo dund ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam. soxla wuñ ñuy laaj lu bari ci dund yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ba pare tukki wuñu, maanaam génn ñu dem dëkk ci yeneen gox yoo xam ne xëy na ñi fa saxaaba yenent bi bëri wuñ fa, ñi fa nekk fekke wuñ jamono yenent bi. daanaka ñoom ñëpp Medina lañ doon dund. xanaa Seydina Ali moo def mujj dundam ca Iraq, Kuufa. bu weesoo loolu te jamono ji Seydina Ali doon dund mu ngi dund ak saxaaba yi baree bari ñoo xam ne fekkee nañ yenent bi alayhi salaatu wasalaam. ba tax na kon kooku du ajo di nettal lu bëri. ba pare Seydina Ali jamonoom dafa nekk jamonoy fitna. def naa ci ay vidéo di expliquer, dafa dund ci ay fitna yi metti. léegi nag ñi nga xam ne ku ci mel ni Abi Hurayra ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo dund ak ay taabiin, ñenn ñi sax fekkee nañ am na ci yenn ci quelques atba'u taabiin yoo xam ne daanaka xaw nañ fekkee seen dund ci ay saxaaba. ñooñu dañoo dund ak ñoo xam ne fekkee wuñu yenent bi alayhi salaam, di leen laaj naka la yenent bi doon defee, naka la doon doxee, di leen laaj lu bari ci yenent bi alayhi salaam ñuy nettali. loolu moo tax ñu bari li ñuy nettali ci yenent bi alayhi salaam, waaye du caagane dañoo nëbb ahadisu imaam aliyin wala ahadisu keneen ci mazhab ahli sunna wal jamaa. ku nekk nag ak sa gis-gis ak fi ngay dellu, waaye man jàpp naa ni demeewut noonu, te ñu bari ci borom xam-xam ahlu sunna loolu la ñuy wax. beneen ba ci topp, boo seetee Seydina Ali tey, imaginer ku ñu mën a bindal lu toll nii, te lii benn rek ci téere yi nga xam ne dañ cee dajale ay waxi Seydina Ali. li fi nekk lépp ay waxam la, ay leetaram, ay xutbaam, ay waxam moo fi nekk. léegi ñëwaguñ ci wéruk téere bi ak ñàkk wéram. nee naa la bëri na lu ci nekk loo xam ne danga koy fekk ci suñu téere yi, donte ne am na luñ ci wutee. beneen ba ci topp mooy Seydina Ali boo seetee bokk na ci saxaab yi nga xam ne ñoo seen téere yi wax ci seeni fadail moo ëpp fuuf ka yeneen saxaaba yi. fadailu Seydina Ali moo ëpp Seydina Abubakar yi ñu bind ci ay téere, moo ëpp bu Seydina Omar, te pourtant li Seydina Omar toog ci xilaafa gi moo ëpp fuuf. mais foofu pour wan la ni rek mbir yi yenn saa yi gars yi bu nañ bàyyi amal gaan bi ak di jaxase yu bokkul. ñun saxaaba yi ñëpp lañ maase ànd bëgg. ahlul bayt tamit dañ leen bëgg ci suñu xol yi. bokkuñu ñi nga xam ne dañoo contre saxaaba wala contre ahlul bayt, déedéet. beneen ba ca topp, boo seetee man li may gëstu ci mbindum Seydina Ali gëstuwuma ko sax ci mbindum beneen saxaaba, ci njàngalem Seydina Ali gëstuwuma ko ci njàngalem beneen saxaaba ala kulli haal. waaye du tax man ne dañoo gotte ak Seydina Ali, déedéet. dafa am rek loo xam ne xëy na loolu mooy waral, comme li may expliqué, loolu mooy waral ñee ëppale ay ahadis. mais boo seetee wallahi imaam Nasaa'i fadail imaam Ali ci la bindoon ba mu demee saam ñu dóor ko ci ndeysaan ba waa Banu Umayya ak yooyu bëgguma ci dugg, dafa xaw a sensible tuuti. def naa ci ay quelques waxtaan. ala kulli haal daal bëri xadis mu ngi aju ci li ëpp li ngay dund ci ginnaaw yeneen bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga doon dundal, waaye du caaga ne dañoo nëbb ay ahadis imaam Ali, ndax imaam Ali ay waxam ay xutbaam ay leetaram tasaaroo na lool. amul ni mu tasaaroo amul benn saxaab boo xam ne say mbir tasaaroo na noonu. kon nañ bàyyi wax yooyu. xoolal ki bind Nuurul Absar ba mu ñëwee ci buntu yi nga xam ne moom la jagleel imaam Ali, boo seetee page yooyu moo ëpp foofu yi mu jagleel Seydina Abubakar wala Seydina Omar wala Seydina Osman. kon mi ngi noonu daal. téere bi nag ki ko bind mën nga ne ab chiite la, waaye nag gis nga chiite yi li ma ci waxoon rek, du caagee ne chiite yëpp a bañ. ba pare du caagee ne képp kuñ ne chiite yi rek dafa am nu ñu war a déedéet. am na chiite yoo xam ne am na ay borom xam-xam ci
ulamaul hadis ci ahlu sunna wal jamaa riwaaya nañ ci ñoo xam ne dañoo amee woon tasayyu léegi il faut ñuy leeral lan mooy tasayyu ñan ñooy rafidi yooyu il faut ngeen xam ko am na ñoo xam ne dañoo amee woon tasayyu ban façon tasayyu lañ amee woon boo ko xamul bul gaaw a jàng te yooyu xëy na des na ci def vidéo leeral ko moo tax den tax da ngay gis ay oustaz toog ci ay juma wala ci ay kii di joxe ay dars di wax ay wax yoo xam ne da lay leer na ñii boo leen waxoon diw ak diw ak diw amee woon nañ tasayyu et pourtant diw ak diw riwaaya nañ seen xadis boo demee di nga ko fekk ci suñu téere ñu koy jàng moo tax gis nga rijaal yi nga xam ne ñooy nekk ci isnaad yi ci sanad yi dañ leen war a jàng moo tax ilmu rijaal jàng ko lu am solo la baax na daal xëy na bés ñu dëkk ci waaye man yenn saa ma dégg fi ay wax yoo xam ne wallahi boo toppee ñi koy wax di nga leen képp foo xam ne pour ñu génn fa dina jafe lool nañ ci def attention bu baax a baax a baax nekkul képp kuñ ne dafa amee tasayyu rek wala kuñ ne kii def attention nañ ci def ndànk daal ala kulli xaal ci ñu doy na borom xel wasalaamu aleykum wa rahmatullah